salaamaaleykum Amadou Julde naa def ba wala mbëri la Amadou Wuri Amadou Julde wala Amadou Wuri ba en tout cas ba naka yitte naka mbokki Podor yaa ngi leen di dégg ak mbokki Guinée ñëpp ak ci jàmm bu baax wallaay asim Amadou Ba moo xolam rek waaye woy ma Amadou Julde yow de dama parcourir internet bi ba mu jeex tàkk gis mu foo bindee gis mu foo waxee sa programme am nga programme wala amoo programme kon amoo programme finalement yow de dégg naa amoo programme lenn li ma dégg daal nga promettre ko mooy que ne vous allez continuer ce que Macky Sall a commencé li Macky Sall a commencé moom nga yeggal maanaam ku wax nga tëj voilà s'il vous plaît loolu boo kon ne mbaa dina baax ci ñun sénégalais yow tamit nag monsieur Amadou Ba yow tamit nag lii de moo fi am journaliste du wax dëgg sañul wax influenceur sañul wax ci gouvernement bi ku wax ñu génn ñu tëj la liggéey amul sompiteer day yokk soble yokk diwlin yokk suukar yokk ceeb yokk essence yokk gasoil yokk paas yi yokk lépp yokk loolu da nga koy continuer wala loolu nga bëgg a continuer yow tamit nag riche yi continuer di am xaalis pauvre yi gën di pauvre ku feebar doo faju njàng mi baaxatu yow tam Amadou yow loolu nga bëgg a continuer Sénégalais yow loolu boo ko fekkee ne mooy sa programme ba dina la jox réew mi yow tamit nag Amadou Njulde Ba loolu gëw mën a dinga ci mën a yor réew mi de walla asim xanaa Sénégalais yi defuñu ba gis koo xam daa bëgg ñëw continuer li fi Macky Sall def li Macky Sall commencé nga bëgg ko continuer ñu lay jox réew mi manifestation du amati rassemblement du amati opposition du amati ko rey buñ ko defee dañ koy banaliser du am coupable du am dara kenn def enquête képp ku sosal nit buñ demee ba xam ne si ni yow li nga ko doon sosal dëgg ñu bàyyi la nga dem jàpp nit ki nga doon sosal loolu la ñuy continuer loolu nga bëgg a continuer ngeen loolu moom wax dëgg yàlla duñ la ci jox suñu réew mi s'il vous plaît Amadou doo jiite